الحاج احمد ديغن تي كانامو خليفه ام بو تيد بي دي شيخ الحاج منير يالنا يالا دولي او فنام دولي ويرم مو فيكوك تبارك الله ركم تبارك الله دي سيرن حسين ديغن ميغا خامني لپ لو خامني جيم نا تي اورغانيزاسيون نيان دي ني واديال اك تبارك الله مو جيم تي غامو دي تي لو خام لنجو تك ci wétam itam di sunu rak al hadji khalifa ndiegal tay nak ñu dajé fi insha allah fassiyene waxtaan ak yeen ci xexewu jamm xexewu diine xexewu mbokk xexewu bo xamanteni ne jaamu yalla la muy alarba fukki fan ak ñent di la 14 août ci lañuy dajé fi insha allah ñaanal sunu wayjur sunu serigne di nitu yalla bu mag ba cheikh alhadji ahmed djegen bis bobu la ruham bu tedd bi muy djewon malawul a'la muy bis bo xamne bisuk fatelou ko la di bisu ñaan waye di bisu ndariñ ci senegal yeb ndax besam bobu dajé won na rewmi soxla won na ndox teju won na nit ñi jaxla nañu waye bisam bobu ci la asaman ci ubbeku yermande yalla yu wacc ci bis senegal bis bobu mom lañuy wadjal bis bobu itam mom la borom daara ji alhadji mansour ñewon ci bis bi waxam wax ju lay jël dat na gejj na ma tawte waye bis bi nga xamne ni tawte na ci bis bu tedd bi gi bisu cheikh alhadji man jëgël kep ko xamne baq bi lan na la yang koy rax so ji kawsar bis bobu itam mom la yalla dogal serigne hadi cerno makki yalla yalla doli sen leer tabarakallah ñu taxawu jëm ju tedd joju di cheikh alhadji man digene kañ la nak insha allah fukki fan ak ñent muy alarba ñu dajé fi ñaanal ko ñaanal rew mi ndax ñaanal ko mo ñaanal sul bop fi la gané adina nak ba am fi témir at ak juroom ñaar kérok bamuy loxass di wuy ju boromam la wax ni bima amé juroom ñaari at ba bima xamanté bi na amna témir at ak juroom ñaar fatel ko mo moy sama borom gor gogou nak mom lañu fassiyene ñaanal di ñaan yalla bu baax yalla ñu yalla tass ci barkem ci barke yaronte bi sallallahu alayhi wasallam su ko defé duñu def rek lu dul djebbal kaddu gi suñu wayjur tabarakallah ala djou seenu ñeugën mu sanante ak talube yi mbokk yi am di jammi ak njabotu chalaje mu baro yépp ci bis bi nga xamanteni bi ni bisu rew mi la bisu l'islam la bisu mbokk gi la assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.